Sénégal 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 alhamdulillah min jetti Allah alhamdulillah vraiment pour Allah la kana ko la vraiment il faut ɗum ɗo panno alhamdulillah par ce que ɗum ɗo batti ina fon ponno kubo so tawre arbitre yiɗino bonɗon ma comme alhamdulillah Allah so wondema a tampora Allah woni ko Sénégal Allah yaari ko Sénégal jërëjëf yàlla sunu borom nan nga dundee match bi nu ma ko dundee gannaaw ba ma sante yàlla sant Serigne Touba Cheikh Ibra di leen wan ne ndam lii dañ ko rayante mérité ko xale yi dañoo am jom am fulla am fayda laf cat dama ne adduna bi yëpp doon xaar liñ doon xaar yegsi na mooy ndamu Sénégal leer na nañ dara du ko dindi waaw ñun nag ay at gëm nañ ne Sénégal kenn du ko gagné ndam rek ca kaw ca kanam yàlla rek ndam rek waaw kontaan nañ waaw wax dëgg yàlla tey moom vraiment kontaan alhamdulilah parce que yàlla dëgg la bëgg ñaari yoon bi dañ koy jël barke Rasulullah yàlla du ànd ak kuy sàcc xamoon na waaw ko mérito ndam le dañ ko liggéey ak sëñ sàcc ñu gaye ko football ñu gaye ko sàcc ñu gaye ko nar ñu yab ñun fii kenn ñu sàcc ay dalañu la fande ay gayen wala ko bëgg ngeen am tay lan ngeen tay lan ngeen yi wala ñoo ko fa am Sadio Mané du nit bi di yooyu Mané mo waaw ñu dem ñu avancé coupe dañ koy football dañ koy football Sénégal c'est les meilleurs kontaan nañ Sénégal Sénégal seul dama defal interview ba di la fa neex nooli masha Allah Sénégal alhamdulillah min jetti Allah alhamdulillah vraiment pour Allah la kana ko la vraiment il faut ɗum ɗo panno alhamdulillah par ce que ɗum ɗo batti ina fon ponno kubo so tawre arbitre yiɗino bonɗon ma comme alhamdulillah Allah so wondema a tampora Allah woni ko Sénégal Allah yaari ko Sénégal jërëjëf yàlla sunu borom nan nga dundee match bi nu ma ko dundee gannaaw ba ma sante yàlla sant Serigne Touba Cheikh Ibra di leen wan ne ndam lii dañ ko rayante mérité ko xale yi dañoo am jom am fulla am fayda laf cat dama ne adduna bi yëpp doon xaar liñ doon xaar yegsi na mooy ndamu Sénégal leer na nañ dara du ko dindi waaw ñun nag ay at gëm nañ ne Sénégal kenn du ko gagné ndam rek ca kaw ca kanam yàlla rek ndam rek waaw kontaan nañ waaw wax dëgg yàlla tey moom vraiment kontaan alhamdulillah parce que yàlla dëgg la bëgg ñaari yoon bi dañ koy jël barke Rasulullah yàlla du ànd ak kuy sàcc xamoon na waaw dañ ko mérito ndam le dañ ko liggéey ak sëñ sàcc ñu gaye ko football ñu gaye ko sàcc ñu gaye ko nar ñu yab ñun fii kenn ñu sàcc ay dalañu
ngeen am tey. ah lan ngeen yëg tey lan ngeen yëg. yii est moo la ñoo ko fa am Sadio Mané du nit. bi du yooyu. Mané moo. waaw ñu avancé. coupe dañ koy football. Sénégal c'est les meilleurs. Sénégal c'est les meilleurs kontaan nañu. Sénégal seul Sénégal seul. dama defal interview ba. voilà di la fa neex. di la fa neex. nooli macha allah. macha allah. Sénégal. macha allah. Sénégal alhamdulillah min jetti Allah alhamdulillah vraiment pour Allah la kana ko la vraiment il faut ɗum ɗo panno alhamdulillah par ce que ɗum ɗo batti ina fon panno kubo so tawi nga arbitre yiɗino bonɗon ma comme alhamdulillah Allah so wondema a tampora Allah wonni ko Sénégal Allah yaari ko Sénégal jërëjëf yàlla sunu borom. nan nga dundee match bi nu ma ko dundee gannaaw ba ma sante yàlla sant Serigne Touba Cheikh Ibra di leen wan ne ndam lii dañ ko rayante mérité ko xale yi dañoo am jom am fulla am fayda laf cat dama ne adduna bi yëpp doon xaar liñ doon xaar yegsi na mooy ndamu Sénégal leer na nañ dara du ko dindi waaw ñu nag ay at gëm nañ ne Sénégal kenn du ko gagné ndam rek ca kaw ca kanam yàlla rek ndam rek. waaw kontaan nañ waaw wax dëgg yàlla tey moom vraiment kontaan alhamdulilah parce que yàlla dëgg la dëgg. ñaari yoon bi dañ koy jël barke Rasulullah yàlla du ànd ak kuy sàcc xamoon na